GS Production. GS Production. GS Production. Baay tey ay gan laa woo ci kii yëfi nit na nga ko def lekku dof gi ngay lekk ak suñu ñëwee nga naan jot li ma lekk aw ma mburoo du ma xeelal daqaar beeg du ma xeelal bisaab beeg daqaar bi day daw sama biir bi nga dak dafoo junne jàpp la ma ko jëmm wala ma xam la ci waaj bi tëdd ba gani def ah wax naa li ma la wax de bu ñu waxee mel ni gone gu ndaw wax naa li ma la wax benn fët boo ko fa defee ci waaj laa rek ay gan laa fi indi ay kilifa mag yi jëmm wax naa li ma la wax. incha allah loolu daal na xarit boo neexee sama naata tuuti ba ngeen ndog ba noppi ba jël des. man daal toogloo ma la fenn dama laa def comme sama doom gardien nga ci buntu bii nga waroon di yem waaye dama laa indi boole la ak sama doom ñuy bokk di lekk di bokk di naan manoon naa ne la gardien nga rek ci buntu bi ngay toog ma di la tibbal di la jox ngay lekk ak jën waaye dama laa def comme sama doom di la indi ci biir kër gi waaye damaa bëgg nga def yëf fi nit te xalam dof nii nga yor ngay bàyyi wax naa la ma wax maa ngi yegg ci biir du ma ci waxaat. waaye ñëw daa doon sama yaram man maa gis ndogu di ndogu teg may yaroo ko gan bi te war ba ngoon yàlla fere neen bu ngeen yeexee tuuti ma lekk ndogu li ba leen yow comprendre sax yow patron. maaleykum salaam. ngeen def waay. ba tawatu leen. alhamdulilah. def coono yi. da ngeen a ñëw ci ndogul. ñu ngi wax bu waxee. doon ndogu de. maa ngi sant yàlla bu baax. am nga jàmm. ba tawatu da ngaa ñëw ci ndogul. xam nga dëkk kay. ndogul day borom. bokk fan tuuti rek ma xañ ñëpp jox la nga ndog. loolu neex na. waaw. loolu neex na. ba tawatuloo nag. déedéet. alhamdulilah. waaw ana sëñ bi. ah. maa ngi sant yàlla bu baax. waaw man wuyu ma. naa bëgg a màggal mu bopp moo xam te ne boo soxlaa guro mu may la guro. yow daal rek nga nekk su dugg ci biir kër gi rek nga kat man tam loo ma kat mu dikkee dinaa wax Fatou sa gardien mi ngi karaat naan daa no ba pour muy no ba pour muy bàyyi. waxuma dara de waxuma dara de. waxaat nga ne rek maa nopp. ah ma ne la boo bëggee màggal moo xam ne da lay indil guro
indi petit cola waaw mu waree toppatoo waaw finjeer yëpp nga may mbéj waaw désolé. baax Hmm? kon nangu nga waaw di nga may indil affaire xaalis ban bëgg ñu def ko ci man koy kaasee man ci dara waaw ngay jàpp GS Production. diggante yàlla bopp tool yi ko sa ati yi waaw daa jàpp bi jëm na xaalis waaw bu nam waaw soo ñëwee ma dajale ko ngay bay incha allah dinaa ñu dugg dinaa ko waaw wuy ma naa tege 50 mais 350 ah kontaan naa loolu neex na waaw waaw léegi nañ ko àggale GS Production. yaa ngi ci biir ndox maa ngi ñëw waaw bu ñëwee bu nekk bu ma sukkee mën naa la wokkaale sama baaraam bi ñu ci xam dara waaw di xam dara waaw noonu baax soobee na teg yàlla ko foofu waaw soobee yàlla jërëjëf waay jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom